salaamaaleykum guys ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen laaj nu ngeen def ak koor gi di jégalu si gëj a dugal vidéo yi activité rek ñoo ñu xaw a téye donc tey nag dañ leen di indil quelques vocabulaire yu ñuy utiliser si wàllu élection comme dañoo nekk si période électorale Sénégal donc ñu indil leen 5 mots tey incha allah prochainement ñu ñëw si continuer yi si des bi ci njëkk moom mooy candidate a candidate moom mooy un candidat ok a candidate bi si topp moom mooy electoral campaign moom mooy campagne électorale the next one polling station moom mooy bureau de vote ok polling station bi ci topp ballot moom mooy bulletin de vote ok bi si topp voter turnout moom mooy participation électorale ok voter turnout moom mooy participation électorale mooy limu nit ñi nga xam ni jot nañoo voté ok ñu ñëwaat ci bu njëkk bi moom moo nekkoon candidate donc ci wax ma kan mooy sa candidate ok si commentaire yi candidate bi si topp electoral campaign moom mooy campagne électorale polling station mooy bureau de vote bi si topp moom moo nekkoon ballot bulletin de vote ak bu mujj bi voter turnout participation électorale donc ngeen di wéy di abonné wu partager vidéo prochainement incha allah ma ñëw ñu continuer leçon bi ci élection au Sénégal right goodbye guys thank you so much